sama programme Assane Ndiaye du dara dama yorol 500000 war ma ko jox ba ma bëree Papis Général ba tey mu ngi sama 500000 Assane Ndiaye du ma saa nuyu fif la may romb te mu ngi sama 500000 dama fay sama xaalis comprendre nga man damaa jóge si combat xiifu ma mais dama fay suma xaalis dama koy wóodu jël loolu rafetul diggante promoteur man gi ne bu tëggul woon ay làmb amul problème bu tëggul woon ay làmb amul problème mais mu ngi yor sama xaalis yu tëggi làmb dama fay 500000 la ma war a jox dama fay sama xaalis moo gën a rafet mu ilaa yow mi di duma ka may déggoo ma de. lii yaakaar naa message la boo xamante ne xëy na Assane bu ko déggee dina ci bàyyi xel bu baax a baax mais jàpp naa ne yéen ñaar ay naataango leen ay waay ngeen. li jënti moom beneen mbër yi mu amel man bu ko neexee bu ma tëggale si sa làmb moom rek du fi promoteur comprendre nga mais sama 500000 na 2 ans 3 ans si ren man ma fay sama 500000 ba rek continuer tëggi làmb loolu neexul si xol déggoo man maa ngi jóge si combat comprendre nga mais maanaam 500000 sax darul dara mais nañ joonte cër bi mais du ma nuyu fii la ma romb léegi gis ngeen si doon nag gisuma mais dama fay sama xaalis bu fekkee damay fay sama xaalis mu dem ma dem sa amul problème comprendre woo naa Pape Abdou Fall wax direct man nag damay bañ ñuy dem si ay yoon muy am na ne nu muy demee Assane Ndiaye dama fay sama xaalis mais depuis booba tey manuma fay samay mbokk yenn sax dañ yaakaar ne damaa fay ma jël xaalis bi lekk rafetul quoi